dafa am lu bari loo xam ne nit ñi dañ ko miinatul woon wala musuñu ko dégg lii mu woy buñ ko jàpp rekk ay woy ni Jibril da daan ñëw ci moom barkal yonent bi da daan ñëw ci moom am na koo xam ne mi ngi dund am nay doom ay doomam a ngi fi ay sëtam a ngi fi ñu koy wax sëñ Abdou Karim Touré ku miinoon njaaree min sëriñ bi xam ni ko taxawoon ak moom la naa Jibril bu daan ñëw ci sëriñ bi jëmmi sëñ Abdou Karim Touré lay soppeeku jëmmi sëñ Abdou Karim Touré lay soppeeku sëñ Abdou Karim Touré ay doomam a ngi fi ba léegi ak i sëtam may nuyu sëtam bu baax boo xam ne buy dund Serigne Touba ñu koy wax sëñ Cheikh Touré nga xam ni ku baax a baax la. yónnee na léegi ñaari vocal. waaw di ko ku baax a baax a baax. di dund Serigne Touba. Serigne Touba réalité bi mu doon. daf ñu dépassé. dafa ñu dépassé dépassement boo xam ne bii loolu moo tax nit ñi gërëm te fekk ni yàlla moo bëggee noonu. ndax yàlla moo bëgg dimbali nit ñi te yàlla bu bëggee dimbali nit ñi te ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent dootul am yonent mission lay am te buy am mission day am ci luñ koy baseel dañ koy jox téere jox ko téere dégg ngeen téere yi dañuy wax ni maam Adama sax ñaata téere wàcc ci moom yonent yàlla Ibrahima ñaata téere wàcc ci moom fukk yonent yàlla Noohin yonent yàlla Moussa yonent yàlla Insa combien d'évangiles nga xam ne moom sax yonent yàlla Insa moomu évangile yi ngay dégg yépp sax ay évangile la selon Marc selon Matthieu selon ay évangile yu bare ñu wàcc ci moom yonent bi benn téere bi ànd wàcc ci moom mais benn téere bi ëmb na téeméeri junniy téere yoo xam ne yi c'est la synthèse globale de l'ensemble de ses écrits macha allah li yàlla bind diggante bi gàtt diggante bi gudd xew-xew yi fi jaar yoo xam ne c'est des faits marquants néew waaye nag ay boroom xam-xam yu bare jaar fi liggéey ci l'islam liggéey bu rëy mais duñu ay yonent ndaxte yàlla bu waxee li mu wax day loo xam ne lii lu ñu fermé la man naa wax sax nag joxi dogal yoo xam ne yi dogal yi du ci ferme bu boobaa wali yi ku ci nekk am nga sañ-sañ ak daraja joo xam ne ji yàlla may na la ko nga dugg ca loola soppi ci li nga bëgg a soppi lu dul yàlla bind ci alluwaam ja nga xamee ni bii alluwa jooju bu lu mu ci bind kenn du ko soppi dégg nga muy wax wa yusabbitu yamsawu llaahu ma yasha wa yusabbitu kon dina bind mbir ba pare soppi ko ñu bind ci leneen pour te dire que diggante bi te it lii nga xam ne diggante yonent yàlla Muhammad la ak léegi nga xam ni ñi fi jaar ci nit ñu baax sànq mi ngi wax ni léegi bi ñuy wax ci Ibnu Anbal bi nga xamee ni bii sëriñ bi ñëw na joytu ci moom téereem boobu far nga xam ni ci la daan am tuyaaba mu woo sëñ man jëw paxa maa ngi dégg muy wax ba mu bind téere beeg ba mu faatoo nga ni ñaata at la téeméeri at junni at la parce que Ibnu Anbal mi ngi fi jógee dans au 8e siècle 1870 à peu près defe naa la fi Ibnu Anbal jóge nga xam ni moom mi ngi faatu defe naa si mes mémoires sont bonnes defe naa mi ngi faatu mi ngi gane 780 voilà mi ngi gane 780 faatu 855 après Jésus-Christ sëriñ bi ñëw fi 1853 donc seen diggante ñoom ñaar 1000 ans la mu dekkal ko mu ñëw ci néegam mu yebal sëñ Mat Jaw ni ko dugal ci biir nee na dafa laa bëgg a sant junni at xam nga loolu day dépasser entendement humain Seyna Jibril dañu ni yàlla moo ko daan yebal ci yonent bi ñi